Assalamu alaikum, salam alaikum. Bégué wa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Papé lu nazé nazé ngay am fofu, ne nazé pas dans les mondes d'or. Fi lay xewé. Retane batas. Cey corona bi lembé na Sénégal, lembé na Sénégal. Ndaysan, ka ya nga yokku, nit ña ngay gën di fatu, nit ña ngi gën di laqku. Ndaysan, Barki Démo Ndiaye ñu né ben maire ndaysan mbour. Cey ñu né 3ème as la corona bi di gën di sonal. Ñu né maire bi jaaykati ndekki la day jaay ndekki ay ñebbe lay jaay lu doy lay togu nak ay ton mayonnaise ndambe ndeysaan petit pois yenn saay mu defal la mariner pomme terre bu dijji bi maire bi lu lay jaay manam dawal kati auto yi fofu lañu jëndé taxi man yi ndeysaan maire ba ndekete da corona xamuñ ko ndax manam bala muy fenc yow fokk mu mon ay 15 jours yoy nonu maire bi di jaay xamu ci dara yenn saay nga saxal tek ni da nga sokk da dekete demewul nonu mer bi ndek mom ndaysan dafa corona bam jaaye ba ngon 6h muy ñibi daanu ci yoon bi gaay yu xoo ki lu ko jot ki li lan mo xew ndekete mer bi ndaysan saxal rek la len tie saxal toxo toxo bu dul jeex ben way dal mo fa cible rek ne est ce que corona wul xat gi yeb daw ñi tie sen gemeñ ñi fa jotté ndek yo ñi di wëccu man ma jommi la lay tegal ni corona bi dal man yëngal na Sénégal la lay tegal xoma corona dal man la koy mëndi waxé ni mais yëngal na suñu dëkk bi li lèr la leen di tegal ni li lèr billahi corona dal yéme na té dem nañ sax ba dem ni né nañ fièvre bi salté lay bañ manam dal tilim fièvre bi né nañ lool lay bañ té ndaysan dem nañ ba sax sumbul xass na ci villageois yi xass na kaw kaw yi yek leen lu ne xamé ni dañoo salté sen barami lañuy jël di loxatu sen bakan yi té man dama gisagul fièvre bi musuma dégg ne villageois jot nañ ci fièvre bi côté Dakar dal la koy déggé côté yoyu non réewum taxi manam dal lay déggé fièvre bi ndaysan jot nañ sax ba dem villageois yi kaas nañ mairie manam tay ji dem nañ ba ben instant tay ji corona defatu len ka de mais yek bu len sumbulu yek ni xeme mo len sonal manam mise nañ en quarantaine xaji mairie villageois yep soxla nañ nak manam ku len dimbalé ci wax ji nga xamné sumbulu wax na len ko metti na len sonal na len mairie yang koy lajté amna ño xamné jotuñ ko xam ñu ko lon dégg ci wiri wiri ñi diko dégg ci yeneeni film manam tay dem nañ ba ben instant sax manam fan sam yu amone yep ñepp la lay wax méré nañ ko ci méré bo xamné ndax nénañ sumu lu da len yek lo xamné tay ji metti na len dal metti na len ndaysan motax tay ji manam lu nit di wax ci fièvre bi nako xam ndax fièvre bi dal na ay noble fam joggé ño gëna sét waaw ño gëna rafet gëna silvisé ci noir yi manam ñom tay ji ñom sen manam tay ño daka raxu ñun ñi ngi ni raxu lañu digal té ñom la fa jé Italie nit ña ngay jéx nit ña ngay dé comme manam si dem buy wad rek si gam nga tim ko di yëngal ni rek muy wad manam tay ji man dal dama jommi kon fièvre bi day war nañ xamné tay ji kon lan mo koy joxé lan mo koy joxé kon du tilim su nekké xéssew rek xéssew kessé la la lay wax dé mo koy joxé kon Sénégal dinañ jéx sumul dal lum wax ëpp nako manam tay ji manam kaddu gogu dem na ba ëpp ko loxo ndax ndaysan essay ko dégg mu ngi wax villageois so démé réfang sama bokk séréri ñom ñëpp nga wax ñi ngi kaas am na benn maire sax bu jottam wax ak man néna ma sumbulu enko enko filmé na lé andi gi tiko fo wone da kaas i fi mi lé yakko ben garage sunguru maire bi méré na la nak maire bobu méré na la manam poli kaas nañ poli tamit néna ñom su né tilim rek toguñ fi aji kumbata ko lénéni anu kumay ni katima poli dañuy kaas dañuy mer ñom tay ji manam tay tilim toguñ ci mbokki bambara yi sama mbokki bambara ani soxoma li nga fobe ni ah asadu ko memale kamay da sama ne sumbulu rek ma vale ya dakasi aha sumbulu manam tay ji sa mbokki sax ñom dañ la mujjé méré ndaysan ndax sa ciosan yow xam nga ne bambara nga waw bambara nga kon manam xaste ci manam ay xassew ay tilim yoy nonu ci affaire village ak kaw kaw lolu waro ko def waw sama mbokki jolaay safu safu kasumay kasumay kep wax nañ ba dem ñom de gon e giñu me male giema sumulu ak jima fi leex asanu me bi gele yana fu ban sini kere ya mo me ne sumulu mere nañ la gaay mere nañ na de kom sumulu gaay dinañ jot ak yow amna sama ben way sax ben grand mom dem na ba mu jey may serer la neena ma fokk ma duggu Dakar gi sumulu de neena da la bu ko géré su ne mom ndaysan amago alaaji wala su ne da nga nek ci équipe lambo bi munu ngeen genn mu ngi mako don wax ndaysan pour nga xamne ñom xesse wuñ kaw kaw ñoy yëngal rew tax de
ñoo fay yëngal ñoo fay jaayante di liggéey baxna rek même dajé nak sax la lay wax sama ben mbokki séréer mu ngi dëkk fé réfang ñu nan ko joggé sen mu ngi néma papilu waagi ma ñagurété waagi ma ñagurété fa din na café kel fa ngeen bo amé té merna joggé merna té joggé sen ku ko xam parce sen moy magam dina wax ak mom dina wax ak sumbulu merna ci kaddu ko même metti ela djouf néna ma papelu zonom yow da ngay neexal da ngay def muy neex mais sumbulu nako poursuivre nako top té dañ ko talagum nak talaguñ ko instant bi mais bëss bu ko talé metti ela djouf xam ngeen mun na wax sañ na wax té dégg na tamit salum salum ngi nono féré président tamit déggo nañ néna ma papelu ndaysan ñu lay bëggé da ngay neexal dañ lay sétane di bëggé di contane yow dal da ngay neexal dal té jour bobu may wax ak mom téléphone sax dem na ba ben es marém nan ci souf marém ki tumbulu lu wax def ñu metti sumbulu ñun séréri lu ñu wax man mu ko marém déglul ñun ñi nga xamné ñun foyé nañ ci kaw kaw yi lu bari ci séréri foyé nañ fa talaku ma nak sumbulu dina xaar ba covid 19 bi jeex ndax seen ka communautaire yi dafa bari té talagu ñolu sumbulu gaay dinañ ko lijeenti sumbulu dinañ la lijeenti gaay dinañ la poursuivre nañ la top ndax ñu bari ñi la tonto gum quelque part la rek mais la jeunesse manam molo bi joxoguñ lako té dégg na yaangi joy di balu di ki yermande dang fay fañ la yërmé kaddu gogu warton juk fais attention télé solo fa togué dé len xam lo len di wax manam wax dina jog té bal lay doon dal len mën ngeen théâtre mais mënon len wax ci télé suñ len invité ngeen di cyang di lak français dégg na sa ben wax nga na ay le 1 mars xoma le 1 mars xoma ay sumbulu yow def len ndank Muito